waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ñi ngi ci bis bu mag bi nga xamante ne mooy waajal Sorano boobu ba tey ñu koy waajal mais nag foog naa ne waaj gi jot na tey mooy jour J mooy lañ doon wax waaye bis bi ñëw na muy bis bu mag bi di bisu Pagaye doomi Dogo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di la bàyyi nga nuyu. waaw Ndiémé maa ngi lay nuyu di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan di am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay fii ci bis bi nga xam ne tey ñu ngi ko doon waaj ay mois dem ba di ko waaj ay semaine dem ba ay jour fi mu ne ay waxtu la ñuy wax. waaw ñi ngi am contentement bu baax a baax aussi ci tey bis bi ni mu demee gis nañ ñëpp seen teewaay xam nañ ne aussi ñi ngi ci xolu doomu aadama yi donc di sant yàlla di julli ci yonent bi di wax ne vraiment am nañ contentement ban yëg-yëg ngay am su fekkee tey da nga toog jékki-jékki rek ne mois bii di ñëw wala at bii di ñëw wala weer yi di ñëw dama ci bëgg a def li nga xamante ne mooy sargal samay fans samay nit. waaw yëg-yëg boobu mooy dafa bokk ci gëm sa bopp dafa bokk ci gëm liggéey ndax liggéey mooy fay donc tey jii nii bu fekkee ne da nga nekk ci dara da nga cee war a fës ba ñëpp xam ne ci lii nga nekk rawatina nag bon li ñu nekk amul frontière te ku ci nekk war ngaa xam ne boo liggéeyee mën nga ci àgg fu nekk donc nag tey salle bu mel ni Sorano ñu jaar fi donc salle la boo xam ne bon salle la boo xam ne waaw salle bu yombul la mais nag sant nañ yàlla bu baax a baax di wax ne nii la defoon nañ ko si ses ñëw fii xam nga Sorano après dañuy dem ci yeneen salle yi Grand Théâtre ñaan yàlla dem ba koy def ci Esplanade yi te bientôt incha allah comme ni ñu ñaanee yàlla di dem ci festival yi. ci loolu laa bëggoon ñëw kan moo lay xelal wala sa staff la pour nga ne vraiment dama pare pour tas si réewu Sénégal di dem ci gox yi nga xamante ne damay commencer ci suuf yéeg ci kaw. waaw bokk na ci xam nga nit ki moom rek mënul wéyal liggéey mais nag man dama nekk ci benn voie boo xam ne yàgg na ci man mooy damay lépp lu may dem dama ciy dem ak gëm-gëm te it du ma opté lu ndaw c'est parce que àdduna lépp lu fi nekk pour ñun la nit ñi donc nag li ci des nag suñu borom mooy maye mooy li may wax rek du ma xool lu ndaw te du ma bëgg a def lu ndaw dinaa jéem nag ba keroog ma tële mais bon waaw loolu moom gëm-gëm bu ma yàgg am la. jeex na lan la ñuy xaar tey ci kaw scène bi. waaw par rapport ak li nga xamante ne mooy chorégraphie yi. par rapport ak li nga xamante ne mooy style musical bi ngay indi comme niñ la xamee ambiance yi. ak aussi duo yi par rapport ak artistes invités yi. waaw nañ xaar lu bari c'est parce que tey jii nii gis nga fi artistes invités yi macha allah gars yi ngi ci biti te des na donc ndaanaan yi ñi ngi ñëw. donc dinañu gis spectacle aussi dinañu gis li nga xam ne boobu ba tey moom la ñuy liggéeyee ndax boo seetloo Pagaye boobu ba tey dafa def break donc break bi mu defoon nag mooy di toog pour préparer événement bi xam naa ne nag incha allah bu ñu yéegee sur scène bu ñu leen joxee li ñu liggéey dinañ kontaan incha allah. mais jotul itam Pagaye break bi ngay def léegi nag boo paree ci soirée bi nga gën a focaliser wu ci chaque sax 2 ou 3 mois ñuy gis Pagaye ci clip bu bees comme ni ko ambianceur yu bëri di defee ak def ay duo. waaw man bu yàggul def naa benn clip boo xam ne yàggul mais liggéey boo gisee lu tax bëgguñu ko woon sorxo dañoo bëggoon rek lépp loo gis lu ne donc dañ koy def étape par étape donc événement bi du woon événement bu ndaw donc looloo waraloon rek ñu gis que ne dañoo def benn clip mais incha allah après lii dinañ gis ne préparé woon nañ lu bari ci ginnaawam comme ni nga ko waxee ay clip ay son pourquoi pas album sax. ah bon waaw. ak ay duo ak ay artistes yu mag. waaw ay artistes yu mag incha allah. ñu gis ne sa wax da nga doon wax ni Aziz Dabala incha allah di nga ko rendre hommage mais ban façon rendre hommage lay doon parce que bokk na ci yow clip yi nga xamante ne moom la mujjee def ci artistes yi sa clip ñu gis ko. waaw loolu nag surprise la donc liggéey la boo xam ne dama ko liggéey ak suma staff
donc ñu bàyyi rek ñu seetaan incha allah beneen bi ci des mooy maa ngi koy ñaanal ndax bis bi daf ci amoon yéene trop vraiment mais yàlla sunu borom moo dogalee nii maa ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu nekkoon waaw du la ma waxoon du ma si jógee waaw mooy maanaam tey bis bi donte que dërëm laa ci am sax dinaa am loo xam ne dinaa ko yëkkati yóbbul ko yaayam jox ko ne ko lii kat bu fi Aziz nekkoon daf ma warloog moom comme yàlla dogal na néew fi nag donc loolu dinaa ko def incha allah. ñu wax tuuti rek balaa ñuy jeexal loo xamante ne en dehors soirée bi la. muy gis nga ni tey Nabou Leye may nañ ko liberté provisoire. pour mu gaaw rek xam nga ci situation Aziz bi. le fait que ñu ne dañ ko rey. Nabou ñu naan bokk na ci ñi naan bokk ci ñu may ko liberté provisoire yow lan nga ciy wax. waaw donc li ma ci mën a wax rek mooy man dégg laa ci am rek dégg laa ci am ndax depuis boobu man it maa ngi nekk ci liggéey bi mais aw ma dara lu ma ciy wax lu dul dafa am loo xam ne dafa am ñoo xam ne ñoo ko moom seen domaine la muy yoon donc nag nañu toog rek ñu déglu yoon waaw nañ déglu yoon rek lépp lu yoon def ñu xam ne loolu la incha allah. xamoon nga Nabou bu baax xamoon naa ko sama clip bi ma mujjee def rek vraiment Aziz def ko Aziz daf ma doon wax ne Nabou dafa bëggoon mu bokk ci clip bi aussi xamoon naa ko te xam na moom maa ngi moom ñoo dëkk banlieue vraiment lan ngay wax ci sa kàddu gu mujj par rapport ak soirée bi ak li nga xam ne yaa ngi koy waajal ak fans yi nga xamante ne ñi ngi lay suivre. waaw mooy am contentement am contentement bég waaw kontaan ci samay xarit di leen wax ne gars yi liggéey mën na lu ne te ñu yéenante jàmm donc musique bi ñun ñu ko séq nañu ko rafetal ñu yéenante jàmm ku xew la ñu sotle ko philosophie boobu laa musa am ndax man saa yoo ma gisee képp ku xew la damay ñëw jàppale la waaw nañu yéenante jàmm ñu jàppalante fii kenn mënul xañ kenn dara donc bu ñu liggéeyee rek incha allah li ci kanam dina naaj incha allah. mais gis nañ fecc bu bees bi nga génnee Balthazar mi ngi toj monde bi yow nga ñëw génnee fecc bi pourquoi nga génnee fecc Balthazar. non booy ñoo ma koy fecc loo de booy demba lu ne moo ma koy def loo mais nag bon xam nga Sénégal moom dafa nekk dëkk boo xam ne da ngay gis rek tout le temps bu dara génnee gars yi dañuy créer def benn affaire keroog la ñuy répété dem ba créer ko ci xam nga ba gis ñu def ko nit ñi di ko fecc ma ne waa garaawul amul problème. Balthazar yi si réew mi dinañ la mere de. non man kay instant yi moom garaawul bàyyi ma noppi rek. merci beaucoup kontaan naa merci beaucoup.